Ahmadou Bamba dara buga dara. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk suram ak santam ñu ngi rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com waaye ñu ngi tamit nuyu waa Africa 7 ci suñu collaboration mbokk yi seen émission pencum Jolof ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen ni ki gaaw bu jot gannaaw bu juróomi waxtu jotee jàpp juróom benni waxtu ñu gërëm Omar Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu àndoon nag suñu waxtaan wi ñu génn tey mbokk yi ñu ngi wéy nit am ci mbégte bu baax dara ci beneen soxna boo xam ne moom itam bu ràññiku lool ci Jolof ci lang ak politique yi waaye nag ci li nga xam ne li ci la xelam màcc di soxna Fatou Bintou Diop moom ingénieur en informatique la am tiit wàllu master ci wàllu gestion des télécommunications nekk tamit njiital entreprise boo xam ne mi ngi yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xarala yees di wàllu numérique ak mbirum télécommunication nekk tamit première vice-présidente bu conseil départemental bu Linguère bokk tamit nag ci réseau bu ëmb soxna yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar xëy na yooyu ak yeneen ponk dinañ ci ñëwaat ak moom Fatou Bintou Diop ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la. salaamaaleykum jërëjëf Vieux Dame maa ngi lay d'abord di remercier ci invitation bi am naa ci mbégte trop ñëw fii ci pencam Jolof wuyu la maa ngi nuyu auditeur ak auditrice yu émission bi yëpp ñi nekk Sénégal rawatina Jolof ak ñi nekk ci diaspora bi ñëpp maa ngi leen di nuyu bu gën a yiw ci nuyoo yi Vieux Dame. waaw Fatou Bintou Diop ci li lañ lay dëkkale wala xool-xool lañ lay dëkkale. danga ma wax laaj lu ma neex. ci li laa dëkk xool-xool laa dëkk. pourquoi parce que Linguère laa juddoo yaroo Linguère sama yaay dëkk Linguère yaayam dëkk Linguère mais papaam dëkk xool-xool donc ci li laa dëkk xool-xool laa dëkk. ñaar yëpp boo ci wax rek noonu la. mais gars dañ ne xool-xool dafa mel ni mooy bëgg ëpp doore ci li Linguère de. waaw dañ koy wax parce que dafa am nag taxawaay bu am solo bu waa xool-xool di taxaw sama wet dañu am cofeel bu mag boo xam ne dañ ko am ci man ndax sama waajur yaay bu góor muy Babacar Jamañang mi nga xam ne mooy moom lañ tëral foofu di góor gu baax goo xam ne bokk na ci muxaddamu El Hadj Malick yi ñu gëm ko lool cofeel googu nag ñu am ci sama waajur boobu moo tax ñu fonk ma bëgg ma jàppale ma nekk sama wet looloo tax nag nit ñi di wax loolu loolu rek moo ko waral mais nag noonu ñu xooxool mel aussi cëli mel na ni ko raw parce que cëli noonu lañ ma bëggee noonu lañ ma fonkee noonu lañ ma jàppalee waaw. mu tax nga dooree njàng mi laata ngay wër ci yenn lycée ci Sénégal laata ngay dem Maroc di ñëwaat fii Sénégal. waaw cëli laa dooree lycée Abdou Mengue Lakor foofu laa defee sama primaire avant may def primaire sax man dama jàng arabe soxna su baax suñuy wax Ramata Lakor moo ma jàngal foofu laa jàngee soog dee di dem primaire aussi lépp ci cëli école Abdou Mengue Lakor ba am fa sama entrée en sixième dem lycée Albouri Ndiaye fa laa jàngee ba am boobu nekkagul lycée ba am sama DFM ci laa soog dee di ñëwee Dakar donc lépp sama lépp cëli la sama lépp Linguère la. tur yi rek turu yiw la Fatou Bintou xanaa am na mbóor yu nekk ci turu Fatou Bintou Diop de Diop gi moom waxuma ko mais Fatou Bintou bi laay wax. dëgg la sama tur am na ay mbóot parce que man ku xam sama waajur bu góor dafa am ñaari Fatou mais suñ ko doon wax lu tax nga am ñaari Fatou te benn bàjjan laa am bu tudd Fatou doon wax ne Fatou mi Fatou yàlla la donc loolu moo tax mu sama tur Fatou Bintou la ci def au lieu que Fatou rek Fatou Bintou loolu nag digganteem la moom moo xam li tax mu wax ko mais loolu la daan wax. yow yaa ngi koy gis yaa ngi koy dund. maa ngi jéem ci sama lu ma mën ci sama lislaam maa ngi jéem lépp lu ma mën ci yiw yàlla nag mooy motale mooy tànn jaamam def ko ni mu bëggee mais maa ngi jéem di sabablu. waaw jàng nga arab mais tamit sa kilifa wala sa waajur kilifa gu mag la woon ci wàllu histoire Jolof rawatina bu Sénégal gi yëpp bi ma déggee coow li am ci histoire Sénégal man peut-être Fatou Bintou Diop moom itam bindagum nañ sa papa wala waxagun ci daal da ngay xaar. waaw man nag
sama yaay mooy jolof-jolof mais sama papa waa Ndar la c'était un avocat mook maître Ablaye Wade ñoo bokk génération donc sama yaay mooy jolof-jolof aussi moom aussi amoon koo xam ne dafa am lu bëri yu mu xam ci jolof man nag dama daan gëstu mais dafa ma daan wax lu bëri ci jolof sama papa nag avocat la mais moom aussi da doon gëstu bind na lu bëri sax ci wàllu histoire jolof mais histoire u Sénégal mais jotuñ ko fësal parce que génn na àdduna mais daanaa waxtaan ak moom lu bëri nag mooy wax ci histoire u Sénégal histoire du Sénégal di histoire bu complexe muy jolof muy feneen histoire bu complexe la je crois que polémique bi sax loolu moo ko indi parce que Sénégal dafa am yu bëri yu fi jaar jolof le grand jolof soo xoolee royaume yu bëri fa la jógee donc il faut mu am coow du ñàkk parce que lu toll ni Sénégal ak lu toll ni ñi fi jaar ñëpp si wàllu àdduna wàllu diine c'est normal que suñu waxee histoire u Sénégal mu am coow parce que nag Sénégal la ko mën naa ñu ngi ñaan yàlla mu am ak dal mais mën naa taalam réew quand même parce que li fi am nii kilifa diine yoo xam ne ñi ngi jóg di wax barki de moo Ndiaye dégg nga xalif général de Tidiane sëñ Mbaye Mansour di araftu ki nga xam ne ki moo Ahmed Khalifa Niass ak ñoo xam ne tamit famille Omar Ndiéguène bu Thiès ñoom itam kenn ku nekk di wax ne li ñu bind ci li nga xam ne mooy seen kilifa amut solution bi tey Iba Der Thiam dafa war a retirer li nga xam ne mooy dossier li ñu bind lépp ñu xoolaat ko wala coow li wartoon mën a yegg foofu. waaw man dama rafetlu di ziare waale nag suñu xalif boobu sëriñ Mbaye mooy sama xalif sama lépp di ko ziare waale Mbaye si Mansour maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan. di wax ne man pour man lii c'est normal mais war nañ ko mën a dépasser bi pour man si démarche bi dafa am loo xam ne mënoon nañ ko def avant livre bi di génn pour man kilifa diine yëpp waroon nañ def benn mission xool. yóbbu benn exemplaire waxtaan ceeg ñoom def tuuru Sénégal ñi nga xam ne concerné nañ parce que histoire aussi soo koy bind am ñu mu concerné war nga mën a waxtaan ak ñoom bala muy feeñ pour man loolu aussi am na dara sama gis-gis la loo xam ne suñ ko defoon au préalable dina éviter situation bi mais histoire du légende wax nañ ko c'est l'histoire du Sénégal donc ku xam professeur Iba Der ñi jàngal ñëpp génération ak li mu def ci histoire te moom du c'est une équipe du Iba Der rek c'est le professeur Iba Der moo ko jiite comme mais c'est une équipe. commission la donc commission boobu yëpp waxtaan ci boobu ba léegi génne lii pour man dañu war a xoolaat daal nu ñu ci indee solution saafara mais teg ko de côté du solution pour man parce que c'est un investissement aussi buñ ci def mais war nañ ci gën a gëstu def ci ay amendement su jaree parce que weesoogul. mais justement sa histoire waajur lan ngay xaar pour nga wax ci wala tëgg ngeen ci dara livre wala comme ça parce que am ngeen ci part de responsabilité pour nit ñi mën koo xam. waaw ñu ngi ciy xalaat parce que comme ni ma la waxee sama waajur bu góor ñu koy wax maître Omar Diop dafa di koo xam ne dafa am bëri jaar boo xam ne daf ko jaar ak président Senghor ku mel ne Abdoulaye Wade soo ko laajee ku ko xam la donc ñu ngi ciy xalaat parce que comme ni nga wax responsabilité mais bind yombul du ñëpp ñoo am compétence pour bind malgré que man si li may yëngu sax sama société damay def édition am naa ñu xaaraleel ci wàll woowu ñoo xam ne dañuy bind mais dafa am ay données yoo xam ne bala nga ko génne ci public bi da nga koy seetaat ko peut-être mën na nekk projet am naa ay mag am naa ay doomu baay gis-gis bi ma ci am mën na am aussi keneen gisee noonu pour xool parce que histoire suñu yàlla mayee fanu gudd lépp xeñ na ci mën na am un jour muy man muy keneen walla sax ay sëtam xalaat ci génne livre ci moom parce que nag am na taxawaay boo xam ne taxawu na ko ci Sénégal def na ko ci Sénégal te am na ñoo xam ne xamuñ ko te baax na ñu xam ko te mën naa la ci jox exemple. c'est l'un des avocats yoo xam ne Mamadou Dia moom moo ko défendre ak le président Abdoulaye lors de son procès bi ngay dégg maître Oumar Diop waaw. boobu jafe woon na trop te moom mooy c'était avocat yi nga déggoon ñu taxawu procès boobu moom bokk na ci donc loolu rek exemple la ci fi mu jaar ci baro bi waaw. très bien alors Fatou Bintou Diop mën a jàpp ne scientifique nga gannaaw ba nga jógee ci fi nga xam ne fii moom mooy njàngum diine arabe jógee ci scientifique matière scientifique dégg nga barki démb Ndiaye président Macky Sall ci concours général bi muy wax ne nañu gën a farataal lu jëm ci matière yooyu rawatina suñu jolof gi xam naa ne ña fay nekk ay scientifique bëriwul lool ci loolu ci xeetal.
waaw scientifique laa loolu anecdote rek laa ci jox bi ma nekkee ndaw sama mag yu góor yëpp dañ doon def série littéraire xam nga su sa waajur bu nekkee dara da nga koy bëgg a nekk ñu bëri naan dañu bëgg a nekk def ay avocat yu yëpp sama papa ne ma man daal su doon sama sago yow nga def série scientifique parce que ni suñu avenir il faut ñu am ay scientifique boobu yàgg na de moom gis-gis boobu la gisoon mu ne su doon sama sago nga topp matière scientifique ma am aussi yàlla mayoon ma am xarañte ci matière scientifique yi ma jàngandoor xam nañ ko loolu moo ma gën a tax ma def ko yomboon parce que dama ci amoon déjà lu ma ci xam loo xam ne c'était facile que ma continuer ci branche scientifique loolu moom moo ci gën a dugal ma amoon aussi beneen vision dama mës a wax ne man dama bëgg a nekk docteur wala dama bëgg a nekk ingénieur te loolu il fallait que nga def série scientifique pour def ko loolu gën na ma tax a pousser pour ma def série scientifique. oui yombul en tout cas loo doon gént la loo doon mébal la yàlla def na la ko am na ñoo xam ne bëgg nañ ko doon tey daanaka doon loolu. alhamdulilah maa ngi ci sant yàlla parce que lépp rek dama ci sant yàlla parce que lu am rek yàlla la mais dama ci sant aussi sama ay waajur parce que dañ ma ci gunge teete ma ci waajur yooyu du ma nee sax sama papa ak sama yaay dama amoon sama nijaay boo xam ne directeur d'école la xam nañ ko Linguère muy Mama Tend Ndiaye tout temps daf ma teel a éveillé si intérêt wu jàng di doon ma suivre si jàng parce que man sama waajur bu góor nekkul woon biir Linguère te doon dem di ñëw sama yaay moo fa nekkoon donc jàngul woon donc ma am nijaay boo xam ne dafay nekkoon jàngalekat aidé na ma trop si sama carrière pour ma mën a egsi fi ma egsi loolu aussi maa ngi ko ci gërëm di ko ci sant. alors ban message ngay jox ñi nga xam ne ñooy xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi déglu Sénégal rawatina nag jolof yi nga xam ni daanaka ñoom itam léegi dafa mel ni scientifique yi ñoom moom réew mi bon c'est vrai que littéraire yi ñoo ëpp ñi jiite réew mi mais liggéey xëy na ci scientifique la gën a yombee pour boo ci réussir. waaw xale yu jigéen yi dama leen di wax ku ci mën a def nañ góorgóorlu ci série scientifique parce que soo xoolee monde bi léegi évolution technologique bi dafa gaaw. te nee naa leen li ñu tàqale ak pays développé yi fossé boobu le numérique rek moo ko mën a tey combler parce que lépp loo xam ne xare yu bees yi fu ñu bëgg a egg mën nañ fa egg tey di leen wax rek benn message mooy nit ki lépp lu muy def na ci jiital compétence loo nekk rek na nga ci raw même série littéraire soo ci rawee ñu ràññee la ci foo ci bëgg a egg da nga ci egg rawatina série scientifique foo nekk rek nang ci wane njàmbaar ba nga xam ne dangay bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiitu donc nañu fuñ toll nañuy fàttali loolu di jongante mu nekk genre sas parce que soo amul benn esprit concurrentiel ci jàng doo mën a mais dangay xool ki nga xam ne raw na nga bëgg ko raw walla nga weesu ko loolu mooy tax xale jàngam fu mu bëgg a egg mu egg fa donc maa ngi ci ñaax suñu ndaw yi nañuy vraiment appuyer ci loolu bëgg naa daal suñuy jàng nañ bëgg toujours di nekk les meilleurs te loolu man dama ci sawar mu soo gisee temps yi am na benn école bu ma defoon marraine woon benn journée dama def acte pour dimbale meilleurs élèves yi loolu yëpp c'est pour les aider ñi nga xam ne ñi ngi ci amuñu doole pour jënd yenn manuel yi walla amuñ doole ku leen accompagner ñu mën a am ay ñu leen accompagner damay wax ne tey éducation ñun am nañ ci part de responsabilité soo gisee lycée d'excellence su Diourbel ñu am résultat yi Mariama Ba am résultat yi parce que dañoo am matuwaay yu war yoo xam ne élève boo fa def mu am jom mën na egg fu mu war a egg tey ñun aussi war nañ def ba nga xam ne fi ñu nekk suñu amul ay lycée d'excellence ñu dimbale suñu ay ndaw mettre leen dans les conditions yoo xam ne dinañ jàng dinañ mën a egg parce que jàng aussi dafa laaj minimum de moyens. alors oui justement ci wàllu numérique Fatou Bintou Diop Sénégal numérique 2016-2025 alors orientation yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci plan Sénégal émergent tey ndax yaakaar nga ne loolu mën a nekk la wala ndax Sénégal yéexul ci anam bi nga xam ne mi ngi ko war jëfandikoo li nga xam ne mooy xarala yees yi. waaw pour man Sénégal déjà ci Sénégal émergent wax nga ko inscrire na ko ci priorité mais dafa créer sax ministère chargé du numérique loolu xam nga. volonté politique mënul weesu loolu nga bëgg dara mu développer nga créer benn ministère boo xam ne day toppatoo loolu
loolu mooy volonté vraiment politique donc volonté politique bi mi ngi fi technologie bi aussi am na fi soo gisee dépassé nañ sax léegi 4G ñi ngi fibre optique yi bi gis nga ko télécommunication yi développé na internet bi des na nag ci coût bi parce que accès internet bi dafa am solo pour xare yi dugg fi mu war a dugg war nañ ci def yeneen jéego pour concurrence bi aussi gën a ubbeeku parce que soo xoolee dafa mel na concurrence bipolaire c'est-à-dire ñaari grande entreprise ñoom ñooy buum di bummi loolu aussi war na état bi war na xool nu mu gën a ubbee concurrence yi ba internet bi gën a accessible au public loolu dina nekk benn yoon numérique bi dafa am lu mu war a def te loo xam ne suñ ci jaaree ma jox la benn exemple tey man maa ngi Jolof am na ay application yoo xam ne pour def formation tey soo fa ubbee centre de formation nga bëgg a indi ay professeur ma jox la benn exemple nga bëgg fa indi ubbi benn institut d'élevage parce que Jolof dëkku élevage la nga bëgg a jëlee ay professeur Dakar wala feneen ay ressources di leen indi Linguère dafay jafe mais tey loolu soxlaatoo ko avec léegi technologie bu bees bi ak téléformation bi da ngay toog Linguère wut sa ay professeur à distance ñu joxe ay cours à distance ressource boo soxla dans le monde mën nga am ay cours yoo xam ne dañ la koy jox loolu avancé la boo xam ne dina tax dëkk yi nga xam ne dañu reculer ku mel ni Linguère ak feneen ñu mën a am profiter ci connaissance yeneen sans pour autant ressources yu nekk sur place. mais Sénégal dafa amagul mooy yooyu parce que expérience bi ngay wax nii xëy na jàng nañ ko ci université virtuelle yu Sénégal yi ñuy jàng à distance am na ñoo xam ne amuñu connexion da ngay dem léeg-léeg nga dem xool wala nga dem xooge wala dëkk yu mel noonu xëy na sax pour nga wuy téléphone sax problème la. waaw mooy li ma la wax moom laa wax léegi dinaa accès bi des na te loolu yëpp état bi war na ci gën a dox ay jéego pour couvrir vraiment couverture télécom bi war nañ ci gën a dox mais yëwanal njëg gi nekk na handicap loolu moo gën a nekk handicap même su fekkee ne technologiquement sax mën nañu wax ne cher dafa jafe pour accès ba léegi dafa jafe du ku nekk moo ko mën mais li ma la wax pour formation bi ay application loolu yoo xam ne jafewul pour def ko. mais justement bi ne dañ lay éviter am na koo xam ne kii moom itam nee na sa domaine bi tey lan nga ci taxaw pour def ko Jolof wala lan nga taxaw gum pour ne yaa ngi ci tànk bu bopp. waaw tey man am naa ci benn fànn boo xam ne maa ngi koy liggéey gis nga fii soo seetloo Dakar am na ce qu'on appelle les centres d'appel ak les centres de traitement de données loolu jarul nekk Dakar wala nekk fenn Thiès bu def ko mën nga nekk Jolof ubbi fa centre de traitement soo amee bonne connexion tu as les ressources nécessaires avec les applications mën nga liggéey ak ñoo xam ne ñi ngi France mën nga liggéey am ñoo xam ne ñi ngi États-Unis mën nga liggéeyal ñoo xam ne ñi ngi nekk feneen ak feneen man li may def ñuy wax outsourcing ñi may liggéeyal nekkuñ Sénégal par internet par li ñuy wax FTP ay serveurs yoo xam ne mi ngi am sama société la ñuy échanger ay données loolu même nekk biir Linguère mën naa ko fa def donc tey sama mbébén mooy lan centre de traitement bi ma am tey ma ubbi ko bu mel noonu Linguère ba nga xam ne tey jeune Linguère yi nga xam ne am nañ bac+2 bac+4 ñu mën leen employer parce que ku mel ni PCC yi ñaata nit lay jël tey te soo xoolee lu tax concurrent Maroc centre de traitement yi foo toll da nga koy gis centre d'appel da ngay gis ay Sénégal xale yu bëri léegi dañuy dem Maroc te centre d'appel yooyu la ñuy liggéey coût bi mën na gën a moins cher ba destination Sénégal yomb tey fu mel ni Linguère tey location bi fa la gën a yombee kër fa la gën a yombee tey soo fa amee benn centre de traitement coût bi ngay facturer ñooñu pour offrir leen service mooy gën a yomb ku nekk Dakar di ko offrir pourquoi pas dem Linguère ubbi fa genre centre d'appel yooyu jël waa Linguère comme emploi ba pare permettre aussi économiquement li muy indi ci économie loolu yëpp si maa ngi ci xalaat tey sama. lu tax mu antogul ba fi mu toll. parce que loolu ça demande des moyens un centre d'appel il faut de l'espace am na sa espace parce que man sax am naa espace Linguère mais il faut aussi des marchés parce que loolu aussi da nga koy wut man société bu ndaw laa bi ma créé sama société yàggul maa ngi ci prospect yi mais su ma amee client potentiel boo xam ne tey am naa ko au lieu que ma installé wu Dakar mën naa installé wu à Linguère si jéegu yooyu laa nekk maa ngi aussi beneen domaine bu ñuy wax archivage ak externalisation ak externalisation xam nga mooy lan tey papier ñëpp xam nañ li muy def on a tendance à éliminer le papier
à archiver numériquement loolu aussi externalisation mooy lan tey bureau yi papier yi espace yi papier di occuper ci yenn administration yi yooyu mën nañ ko externaliser confier ko à ce qu'on appelle des tiers archiveurs ñoo xam ne ñoom ñoo ko leen koy garder ci norme yi nga xam ne lañ définir pour loolu ba pare saa yu ñu bëggee accéder ci benn document facilement ñu accéder ko loolu tey à Linguère mën nga fa créer benn hangar de stockage boo xam ne mën nga jël document yu mel ne ay ministère de la santé ñaata document lay générer mën nga ko tey yóbbu indi Linguère stocké fa numériquement nga am benn solution ñun am nañ ko boo xam ne loo soxla Dakar ci sa portable wala sa ordinateur information boo soxla dangay am des mots de passe da nga ciy accéder loolu aussi mën nga ko def extrait de naissance yeeg Jolof ak jafe-jafe waaw. beneen bi informatisation de l'état civil ñëpp xam nañ ne dafa sooke alors que ñun on a les solutions pourquoi pas tey ñun duñ ñu confier ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ loolu nga xam ne dañ ci suñu xam-xam màcc na ci ñuy doomu Sénégal tey ñëpp xam nañ ne da ngay juddoo Linguère wala bëgg extrait soo demul wala nga juddoo fu mel ne Xooxool soo demul ba doo ji doo am extrait alors que loolu war nañ ko mën a dépasser war nga toog fii Dakar am extrait de naissance beneen fànn ma wax la ko registre d'acte de naissance Tivaouane déggoon nga fi lakk bu fa amoon registre yëpp lakk pour nga am extrait bu am problème tey suñu archive woon registre yëpp loolu du am même su lakk amee da nga mën a récupérer les données te di nga foo toll di nga mën a am accès aux données loolu ñun suñu xam-xam daf ci màcc suñu solution yi ñuy am tey permettre na ñu mën a def archivage état civil registre mën nañu def aussi l'informatisation de l'état civil fépp ci Sénégal c'est un projet boo xam ne gouvernement bi mi ngi ci xalaat te ñun loolu mën nañ ko donc yaakaar nañ ne aussi war nañ ñu ko mën a confier ñun nga xam ne ndaw lañ dina tax ñu mën a jël yeneen ndaw ñu liggéey ci dina tax aussi ñu participer ci li ñu xam ak néew ci suñu développement dëkk parce que nag su fekkee ne yow da nga nekk ci dëkk nga jàngee fa ñu dimbale la ba nga toll foofu ci sa xam-xam war nga ci war a mën a jëriñ sa waa dëkk te loolu nag ñun bëgg nañ ko mais nag dépendre suñu ñun. mais balaa maa génn ci point boobu rek ndax lu am solo la Fatou Bintou Diop mooy internet beeg xarala yu yees yi gis nga am na avantage yu bëree bëri comme xam naa ne yow gis nga avantage bi parce que la lay passe loo avion dem xam ne bitim yaa ngi koy régler fii mais nit ñi te dañ ko ragal léegi parce que protection des données personnelles gis nga ni mu amee jafe-jafe léeg-léeg piratage gis nga ñuy pirater seen i compte léeg-léeg nit wax sax mu ne du sumay wax xëy na dañ koo soppay neneen ak mais loolu tamit xëy na war nañ ci jël ay matukaay. waaw loolu yëpp am na des solutions parce que am na des solutions de sécurité par exemple ñun on travaille avec des experts en cybercriminalité yoo xam ne am na des solutions beaucoup de solutions qui existent mais réseaux sociaux yi am na inconvénient am na kii mais dafa am éducation boo xam ne ñun aussi ñoo ko war a door suñu kër door ko ci suñu njaboot te loolu mooy base éducation boobu su amul muy xaral yu bees muy leneen day teel a yàq suñu njaboot donc éducation boobu aussi dafa sooke ci suñu ñun famille war nañ ci gën a góor surtout ñun jigéen ñi parce que xam nañ ne jigéen aussi dafa am doole ci famille mais solution yi pour sécurité am na gis nga ne Sénégal ci jéego boobu am na lu mu ci def. kenn du mën a pirater sa compte. waaw loolu laa wax y a des même soo duggee ci réseau ay Facebook am nañ déjà ñoom ay outils spécifiques pour protection des données mais am na plus large que ça des applications de sécurité am na mais loolu yëpp ce sont des investissements soo ko bëggee si c'est une administration il faut investir sur ça si c'est une société il faut investir sur ça mais lépp loo xam ne am na lu bon am na lu baax loo xam ne créé nañ ko pour parer à ça. yéen a ngi ci pencum Jolof mbokk yi ci Ferlo FM ak Jolof Actu ak Africa 7 ñu ànd ceeg Fatou Bintou Diop ingénieur en informatique ak tamit nag di yëngu ci wàllu politique parce que léegi ñu bëri biñ ne dañ lay invité am na question yoo xam ni laaj nañ la ko ndax ni nga ko waxee doore nga ci fi nga xam ne fii moom mooy forum civil ba ñëw ci mouvement pour la renaissance tey nga mujjee ci APR parcours bu lu ko war a société civile bi génn yàggoo si di Fatou Bintou. waaw. nag man damay wax ne kuy dund da ngay fas yéene amal njëriñ sa askan te citoyenneté dafa am solo ci nit soo gisee ma dugg forum civil dalay former en citoyenneté soo fa jaaree dafa am lu muy def ci yow. tàggat bu muy def nga ci am loo xam ne bi def nga ko ci tey moo nga la nga doon séentu ba dugg ci forum civil tey nga ne au moins lii kat ba ma duggee ci forum civil ci laa ko def. waaw mooy valeur
comme des valeurs pour la bonne gouvernance yooyu yëpp soo xoolee sama parcours foofu daf ma aidé ci ça. mais yàgguma fa effectivement parce que comme ni nga ko waxee bi ma fa nekkee tuuti sama frère def en place le mouvement pour la renaissance du Jolof. Aly Ngouille Ndiaye donc bi mu ko defee moom aussi jaaroon na sax forum civil muy koo xam ne dafa am ay qualité yoo xam ne qualité intellectuelle mais qualité morale yoo xam ne dama ko gis ci moom muy nit ku dal ku dëggu ku bëgg Jolof. ñu am foofu loo xam ne dañ ko niroo man aussi may ku bëgg Jolof aussi am aussi mbébét yu bari yoo xam ne dama ko amoon ci Jolof. bi mu créé mouvement pour la renaissance du Jolof ma gis ne li mu bëgg ba créé ko yelloo naak man aussi mbébét bi ma amoon dama ko rejoindre ci mouvement boobu. ma rejoindre ko ci mouvement bi accompagner ko ci. ba li nga doon xeex ci forum civil. non forum civil boobu société civile lañ nekkoon effectivement mais bàyyiwuma ko sax parce que mouvement société civile la aussi boobu nekkaguñu politique mais comme mënuma woon maa ngi woon nekk di sama liggéey te dama doon liggéey ci privé benn multinationale mënuma woon nekk fépp il fallait que ma nekk ci mouvement bi aider sama frère continuer aussi di liggéey sama liggéey donc pour bañ a disperser il fallait que ma concentré wu ci ñaar yooyu looloo gën a tax sax ma continuer ci mouvement bi. mais ñoom xam nañ effectivement monsieur Mbodj maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare aljanna dañ doon continuer d'échanger dama ko doon demander ay conseils di ci waxtaan ak moom ci lépp lu ma daan dugg donc loolu mooy sama jaar-jaar ci diggante forum civil ak mouvement bi. alors oui ngeen jël mujj gi seen mouvement bi ngeen seel kon yow membre fondatrice bu mouvement pour la renaissance du Jolof. waaw mouvement bi ba mu jógee rek. laa ci bokk accompagner sama frère le ministre Aly Ngouille Ndiaye. comme da ngeen ko seel bi ngeen ko seel da ngeen am seen objectif da ngeen ko atteindre wala. waaw parce que mouvement bi ñu koy créer soo fàttalikoo Aly Ngouille dafa def benn étude parcourir tout le Jolof xool soxla askan bi lépp li nga xam ne Jolof soxla na ko am moom la mébét ci Jolof ñu travailler ci document boobu teg ko ci table bi mu am mébét pour. yeggale ko bi président Macky Sall ñëwee ñëpp xam nañ fi mu jaar ak moom bëgg mu ànd ak moom aussi avant moom sax képp ku ñëw daf ne la man de dafa am lu ma bëgg ci Jolof am lu ma teg def ci ay études mi ngi nii ci table bi képp koo xam ne mën nga ma dimbali ci lii mu réaliser wu loolu mooy doon condition bi. président Macky Sall bi mu ñëwee waxtaan ceeg moom it jël engagement ne dina ci def lépp loo xam ne. mën na ko ci moo tax mu ànd ak moom ñëpp fàttaliku nañ Ravin jour bi ñuy signé pacte boobu moom ak président Macky Sall bi ñu duggee président Macky Sall def Aly Ngouille ministre ci premier gouvernement bu serré fi la fekk jëpp yombul woon boobu nekk ministre mu cërale ko loolu pourtant du woon loo xam ne Aly daf ko defoon comme condition mais fonk Jolof ak fonk ko tax mu boole ko ci loolu di cër bu am solo mu boole ci nag def ay jéego dafa ñëw rek commencé def ay jéego ci Jolof ci loolu nga xam ne waxante woon nañ ko ak moom mu feeñal ci engagement bu mat sëkk donc c'était tout à fait normal que su demander à Aly mu seeyal mouvement bi te objectif yi nga xam ne Aly moom la bëgg su ko def nekkee ci parti bi aussi dina ko eggale pourquoi pas mu ànd ceeg moom ànd ak moom ci parti bi. mu bëggee jiite APR Aly Ngouille Ndiaye mu yomb peut-être. waaw loolu sax beneen affaire la mais au moins rek man pour objectif de développement yi mu soxla ci Jolof mu mën ko eggale parce que président Macky Sall nekk na nit ku dëgg koo xam ne lépp lu ñu waxante woon ak moom ci Jolof su deful yëpp de def na lu ci bëri. en tout cas maa ngi invité barki Demba Ndiaye Ali Salax Diop bu parti Rewmi mu ne seen mouvement bu ay dóor rek la woon da ngeen ko doon dóoree askanu Jolof rek daanaka sax gàcce lañ ci am. waaw loolu c'est normal parce que opposant la waxu opposant la rôle am lay joué mais ñun ñi xam Jolof demoon Jolof léegi gis Jolof la fay forage gis Jolof la fay piste de production gis changement bi am Jolof ñooñu duñ ko wax.
man mën naa la jox exemple koo xool gée nga ma wax en 2004 dama fa àndaloon benn mission ay espagnol ay jeunes parce que dama doon nekkoon liggéey ci benn ONG ñu waroon découvrir Sénégal ma yóbbu leen sama dëkk bi ñuy dem tali bi oto bi ñu demoon dafa ngir woon ci tali bi ndax amul fuñ jaar ndax boobu amul tali amul piste amul dara oto yi dafa ngiroo woon xale yi bi ñu demee dañu jëloon ay lampadaire pour solaire yu ndaw pour def suñu ay activité tey 2012 bi président Macky Sall ñëwee bokk na ci dëkk yi njëkk a électrifié tey foofu soo fa daan def 1 heure de temps pour dem foo xam matul woon sax matul 20 kilomètres mais yoon bi bonoon na bon boo xam ne mënoon nga fa ndax sa lu nekk xëjoon na fi tey 15 minutes nga dem fa loolu defe naa ne développement foofu la mënul weesu loolu. tey da nga doy na sëkk pour nga ne bilan am na. dama la jox exemple loolu ma la wax ci xooxool mën nga ko vérifier fépp piste boobu dem Dooji dem feneen tey dem Thiel ñëpp xam nañ li ranch dolli ba lañ fa def donc Jolof la fa pour man président fa sax weesu ñun lañ mébatoon loolu exemple la fépp foo xam ne ci Jolof tey dem nga fa gis nga fa taxawaay da nga daan dox ay kilomètres jigéen ñi di dugg ci ay charrette di daanu di def ay accident tey forage foo dem am na forage foo bëgg a ndox da ngay dox ay kilomètres yu ndaw li nga daan dox ay kilomètres pour am ndox soo génnee am muy ndimbal bu rëy boo xam ne ci jigéen ñi la suñu vallée fossile yi moom ba tey ma nga fa ñëwagul. waaw vallée fossile yi beneen projet parce que ku nekk accès ay projet am na projet yoo xam ne ñi ngi koy tëgg te yoo xam ne su mel noonu vallée fossile aussi dina indi ay koom-koom yoo xam ne séentu nañ ko ci Jolof loolu yëpp président Macky Sall mi ngi ci projet yi bëri. kon yaa ngi gis Fatou Bintou yaa ngi gis sa bopp ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci nguuru président Macky Sall. man gis ci sama bopp weesuwul sama askan gis seen bopp Sénégal gis seen bopp ku xool Sénégal fi ko président Macky Sall fekkee ak actuellement dëkk yu bëri ku waxal yàlla rek man de Jolof ga ma xam ku xool ni mel ak la fa président Macky Sall def doy na mbégte waaw su yéen donte ne amagoo ci ndombal tànk boo xam ne bu jara wax la Fatou Bintou ci biir APR ak ni nga waxee ne moom nga ci yàggee. waaw ndomba tànk leneen la parce que nag nee naa leen poste yàlla mooy def nit. mais bëgg nga ko. ku nekk am nga ambition ku nekk ci politique di ci yëngu am na loo ci bëgg loolu du ma ne bëgguma ci dara président Macky Sall moom mooy fal moom mooy seet ku ko neex mu fal ko loolu yàlla moom la ko jagleel mooy le président bés bu ko yàlla soobee ne dina am incha allah dina am. man li tax ma naan la est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp mooy c'est vrai que bëgg nga yaa ngi sabablu pour nekk dara ci biir Benno Bokk Yaakaar ci biir nguur gi ndax législative yi ñu weesu bëggoon nga nekk li nga xam ne mooy candidate mais mujjut sotti même bi nga koy déclaré dafa xaw a yéex tamit nag de gars yi déclaré nañu xaw a yàgg ñi ni wala bokk nga ci njëkk a yëkkat seen loxo. njëkk législative yi bokk naa ci njëkk même législative yu njëkk yi mooy wax moo tax ma ne la ndogalu yàlla mooy mottali. da ngay bëgg mais parti lañ am coalition lañ bokk te parti ak coalition soo fi nekkee aussi da ngay respecter discipline parti respecter aussi li parti bi tëral. mais bëgg su jotee war nga bëgg soo waree bëgg am compétence mel ni nga war a mel pour bëgg da ngay bëgg comme ñëpp donc bi bëgg jotee bëgg naa comme ñëpp mais nag li koy eggale du ci man. loolu parti bi la ak coalition bi. mais loolu boo ko nangoon Fatou Bintou Diop nangu na ndogalu suñu borom la kon bi nga xam ne bi investir lañ la mais war ngaa mën a dem campagne mais dañu mel ne da nga gis ne da nga mer demoo campagne yow ak say gars wala dem nga campagne 2017 je veux dire 2017. waaw gis nga nit ku nekk aussi dafa am loo xam ne yaa ko man dama am ay principe 2017 bi ma ñëwee poser candidature dama yaakaaroon ne surtout ak parité bi. waroon naa sama candidature déjà que 2012 posé woon naa mu antul mais 2017 yaakaaroon naa ne war naa nekk candidatu département de Linguère. candidature lan la war a mën a différencier ak yeneen candidature yi wala lan nga yaakaar ne au moins sa candidature bi kat war naa nit ñi war nañ ko bay xel. waaw xam nga nit ku nekk boppam la xam man soo gisee ñu bëri dañuy defee ne député. les moyens ñu bëri moom la ñuy xool mais man dama xooloon leneen parce que li nga ko waxee dama nekkoon ci benn multinationale di liggéey soo xoolee man salaire député ak la ma fa doon am ak fa ma toogoon
presque su ma la waxee ne du affaire salaire mais dafa am mébét bu ma amoon si Jolof. fi nga nekk nii li ngay am moo ko ëpp. macha allah maa ngi sant yàlla. catu sa bopp de Fatou Bintou yow tam bu la catu ay Jolof boo indi rek ñu dag may catu dina du catu mais dama ne maa ngi sant yàlla mais dafa amoon taxawaay boo xam ne dama ko bëggoon taxawaay assemblée du pour sax Jolof mais pour Sénégal yëpp parce que loolu dama mas a nekk sama rêve ay ambition yoo xam ne dama ko am ba léegi am ko pour te je crois que assemblée occasion la woon pour ma taxaw fa pour défendre rôle que ce soit pour Jolof gi ma dëkk mais pour Sénégal pour jigéen ñi pour ndaw ñi. parce que ba nga gisul sa tour ci liste bi kon mbetteel nga ci amoon. mbetteel loolu duma la ko nëbb 2017 mbetteel bu rëy laa amoon parce que même su fekkee ne yeneen yi même au conseil des collectivités déposé woon naa jàllul yooyu yëpp mais. déception yu tegaloo déception bi ma am bi gën a mag ci politique mooy 2017 parce que choix bi ñu def mënuma ko woon comprendre franchement. naqari doon na te nit la lu ma naqari la woon. naqari non du ne dew ma campagne parce que man loolu du ma teree dem campagne. ñëw naa Linguère ñëw naa Linguère li ma war a def naa ko parce que yéen li ngeen di. yow ay ñoom jéegaan ak ñu ñi man gisuma ci kenn jamono jot da ngeen a mer dëgg-dëgg quand même. non bul wax ku nekk ak sa taxawaay parce que nag ñun ay mbokk lañu am na nuñ taxawee woon suñ demul woon campagne wala suñ joxe woon yenn consignes yi wala ñu wax kenn dégguñu ci mën naa am nu mu demee mais kenn dégguñu ci. parce que nag ay pour joxe conseil taxoon nga pour joxe consigne ne pour nañ def vote boycott. loolu laa wax ma ne la su ma ko defoon bon dana am nu mu demee même su fekkee ne aussi wax nga ko léegi am naa ay mbokk am na ñu ma bëgg am na fu ma féete Jolof mais topp discipline parti moo tax lu ma naqari bës naa sama xol. topp li parti bi bëgg def li ma war a def. dafa mel ni ñoo la gën a am base de ñi nga xam ne moom la ñu tànn nii ñoom Yoro Sow ak ñeneen Aniya Mbengue sur le base ñoo la ko ëpp loolu nga defee ne. su doon base tànnin bi defuñ ko ci base critères yi ñu tànnee choix ce serait bien que ñuy wax yan critères la ñuy tànnee choix mais suñ doon tànn pour choix pour base walla compétence dina demee neneen. ba tey xamul critères yi ñi ñu tànn aussi. ñoo xam ne yelloo nañ ko ça je tiens à le dire ñu ko yelloo lañ mais comme ni ma ko yelloo keneen yelloo ko ñooñu aussi ñi ko yelloo lañ mais su doon base kese lii la boo xamoon ci ndorteel ba dara mais xamewoo ko ci ndorteel ba da nga bay ba vraiment maire ba fu doog voilà mais dama la wax ne la su doon base kese su doon choix base la dina demee neneen mais choix bi dafa am yeneen réalité politique dafa am yeneen réalité yoo xam ne yow parti bi ak coalition bi ñoo koy xam mais yow da ngay bëgg rek sa bëgg-bëgg rek nga am. mais yeneen critères yi nga xam ne moom la ñu sukkandiku vraiment ba tànn ñu tànnoon 2017 yow xamagoo ko. franchement mënuma la wax lépp mënuma la wax ne xam naa lii ak lii lu dul on a vu une liste ñu ne ñii lañ tànn ñoo assaini bi ñu xoolee ñu xam ne aussi yelloo nañ ko ay militants lañ ay responsables lañ aussi am lu ñu def ci parti bi donc ni ma ko yelloo noonu lañ ko yelloo donc suñu leen tànnee aussi vraiment ni ma légitimé pour wax ne. war naa ko mën a nekk ñooñu aussi ils sont aussi légitimes. pour man ko tourner nga la page donc. waaw et puis loolu pour man c'est tourner naa la page. mais au conseil bu collectivité territoriale également ñeneen ñi tànn mooy Birame Ba ak soxna Koumba Diaw ñoom itam sa candidature ba tey tamit yow am nga lu la ci leer ba lu tax tamit ba tey jàllaatut. waaw boobu aussi mbetteel la woon parce que man soo xoolee bi ñuy tànn dañu responsable ñoo. xool daje seen biir yenn responsable yi ñu wax ñi bëgg ñun ñëpp ñu wax ñu bëgg ñu xool def benn short list bi ñu defee short list ba pare ñu mais nag xam nga ne tànne soo xoolee muy député muy au conseil yëpp président Macky Sall baat bu mujj bi si moom lay jógee ñu bëri loolu aussi dañ ko xamul peut-être que nag baat bu mujj ba fa mu jógee ñoom ñoo tànn seen tànn. xëy na président de la xamul. waaw mais mën na nekk mën na la bañ a xam quand même. mën na ma bañ a xam de. donc yaa ngi ci coalition bi léegi Benno Bokk Yaakaar. mën na ma bañ a xam pourquoi pas mën na parce que président Sénégal ni mu toll ak yooyu mais gëm naa ne. amul ay jaar-jaar politique seen diggante. mais gëm naa ne li ma def Jolof ak taxawaay yi ma taxaw ci coalition même ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci coordination des femmes Benno Bokk Yaakaar ay yoon ànd naa ak une délégation dem palais mu recevoir ñu ci war na ma mën a xam normalement. su yee xamee moom franchement war na ma mën a xam loolu laa yaakaar te
loolu laa gëm aussi. très bien waaw alors mais conseil départemental bi may door léegi Fatou Bintou Diop maa ngi naan la première vice présidente bu conseil départemental mais am na ñoo xam ni jàppatuñ ne yaay première vice présidente parce que sa lettre bi xam naa yaa ngi ci souvenir ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu tamit nag xam nañ sa lettre bi nga xam ne bindoon nga ko parce que jaar na ci réseaux sociaux yu bëree bëri dama xam nag lan moo la xiirtaloon jikkoy njóobeen ji moo xawoon a kii ba nga bind lettre ne démissionné nga. waaw loolu aussi situation la xam nga situation mooy une situation ba mu tase woon nag moo tax ma def li ma def mais ba situation ba pare ma def lettre bi ni nga ko waxee aussi mu jaar fi mu war a jaar mais nag am ñoo xam dañ si tax que soit di si remercier conseil yi ak ñu bëri taxaw si pour démission boobu mu bañ a wëy. te xëy na ku ci mën a sotti ndox mu set dama xamul naka lay def parce que bi nga naan démissionné nga tamit da nga ne c'est pour des raisons personnelles maanaam sa mbiri bopp la mais kenn xamul la métti. waaw loolu laa man bëgguma di dugg si ay nit nen lii ak lii dama nekkoon si conseil am taxawaay boo xam ne dama ko fa doon séentu ak ki ma fa nekk ak muy sama président conseil moo tax ma ne la jamono ñoo dafa am situation bu mu tombé woon situation boobu moo taxoon ma def li ma wax. li ma defoon démission boobu ba wax ne pour des raisons parce que mooy tax aussi tey du ma dugg ci biir li tax ma démissionné mais man xam naa ne dama comme li ma la wax rek damay nitu principe am lu ma gëm. non parce que maître Ka da nga neen boolewula ci li nga xam ne mooy gestion bi xëy na yëgu. waaw mooy li ma waxoon loolu waxoon naa ko te jamono jooju boo wax naa ko te loolu aussi ba léegi mën naa ko wax mooy nekk. ça continue jusqu'à présent. gestion solitaire boobu comme li ma la wax rek presque conseil bi on est ci terme bi lu ma waxul woon boobu ba léegi du ma ci revenir. ba may démissionné nee naa c'est pour des raisons personnelles. raison boobu li ko waral aussi problème de gestion boobu mu doon gérer conseil bi bokk na ci. jamono affaire détournement yi doon wax ak yooyu. détournement bu leen wax ay détournement parce que ñun on travaille sur des budgets yoo xam ne c'est clair mais budget bi dafa am suñ tëggee budget dafa am nu muy avancer dafa am nu ñu koy exécuter loolu su jotee évaluation dina am su évaluation amee si la ñu mën a xam ndax. lii ak lii parce que ku xam budget fi mu jaar xam trésor bi mu jaar man du ma wax ay détournement affaire bi du woon ay affaire problème ay détournement problème moom. mais lu tax nga tuub sa lettre booba nga delluwaat gannaaw ni maa ngi jégul parce que dem nga léegi yaa ngi dem ca conseil réunion yu conseil bi amoon mais kon yaa ngi réccu la nga bindoon. non du affaire yu nenaal bi ma defee lettre bi conseil si boppam ñu bëri dañoo taxawu ne du fi amee. ñaan ma njekk dégg nga. déjà man moom ma sama bopp sama ay mbokk ñaan ma njekk man li ma yaakaaroon ne peut-être que sama taxawaay am parce que ñi ñuy déglu moom jàpp nañ ne xëy na da ngaa juumoon yaa ñëwaat sa bopp affaire juum dama lay wax rek te dafa am loo xam ne nit ki moomul boppam man conseil ba pour man dafa am taxawaay boo xam ne moom laa yaakaar woon pour taxaw ko pour askan bi mi ma demee ba xam ne conditions yi matewul pour ma taxaw boolewuma ci woon dara laa ne loo xam ne nekkoo ci amul dara taxawaay boo xam ne boole nañ la jarul nga fay nekk mais pourtant que conseil yi ñoom gisewuñ noonu la ma fa doon dafa ko néew conseil jotee la ma war a wax ma wax ko jëf yooyu ñoom dañ ko gisoon ne jëf yu am solo nga xam ne ma toog fa moo gën fuuf ma génn ci. te loolu nekkoon première vice présidente mais daanaka tur rek moo fa nekkoon jamono jooju yow. mais laaj na jamono jooju léegi nag mais ñoom gisewuñu noonu ma gisee woon pour ñoom au contraire sama taxawaay dafa am solo. te ba léegi dafa am solo que ma nekk ci biir ñoom moo leen gënal bu baax. te loolu moo tax wàññeeku ne maa ngi jégalu. dégg nga ma ne la biñ ma ñaanee njekk ma xam ne nit aussi mënoo të sa ay mbokk parce que nag conseil yi ñoo ma teg ba may nekk premier vice président. démissionné Fatou Diop da nga defoon erreur parce que li ngay def erreur mooy askan yi ñoo la fal. mais boo démissionné dem yóbbu lettre bi maître Ka ba ci sous-préfet yooyu Géej Diouf jamono jooju mais da nga bëgg na tooñ sax li nga xam ne mooy askan wala faloon. comme li nga wax am nga wax loo wax léegi c'est de l'histoire classée bugguma ci revenir parce que bugguma wax ci loo xam ne déjà c'est dépassé su doon sama sago. mais kon yaa ngi rëcc loolu lépp gën ko ñu dem. non du dem bugguma ci waxaat. nee naa la situation maa ngi tuub wax jooju yëpp léegi bu ko defee ñu continuer maa démissionné noonu léegi dellu naa gannaaw et puis yow na nga defoon ba nga démissionné lettre bi fa nga ko jaaree vraiment c'était de manière administrative mais pourquoi defaatoo ko tamit bi nga ne donc wàcc nga lépp léegi yaa ngi demaat parce que instant bii nii mën nga wax ne yaay première vice présidente mais légitimement ndax moom nga. bu la wax gis nga lettre de démission soo ko defee da ngay am réponse man je n'ai jamais eu de réponse
donc lépp déjà la procédure aboutirul bu aboutirul munoo nekk la demul demul jusqu'au bout. oui justement mais xam nga am nañu jàpp sax ne da nga demoon xëy na bay bëgg a chantage ci conseil départemental bi dem nga bay laaj sax kayit boobu nga xam ne peut-être ñu bëri jàpp nañ ne donc am na loo ko doon doyee ci conseil départemental bi c'est l'occasion pour nga leeral ñu ko exactement lan nga wuti woon ci Géej Diouf. boo tax ma ne la xamoo. non mais xaw ma moo tax may laaj. PV de constitution conseil départemental fenn képp kuy conseil am nga ci droit. c'est un droit loolu rek lañ am papier bu wane ne déjà le conseil. c'est un PV de constitution la. moom nga doon laajte. loolu rek laa laajte. mais lu tax laajee ko maître Ka. loolu laa la wax loolu pièce administrative la bu ma soxla woon kese pièce administrative dama ko soxla woon bi ma ko soxlaa ma demandé ko boobu Moussa Ndiaye nekk fi beneen secrétaire général moo fa nekkoon ay mois jotuma ci te dama ko soxla woon pour wane ne maa ngi ci conseil bi c'était à titre privé. pour mën a am ay financement. non c'était à titre privé dégg nga bi ma ko soxlaa. mais tax ñu bañ la ko jox kon. bi ma ko soxlaa jotuma ko ma daw ay mois jotuma ko mu ne ma maître chaque fois mu naan ma man pour dama procédural secrétaire général bi moom ma yore tout ce qui est administration conseil bi moom laa dem demander ko ma dem li tax sax mu yëpp dem ci Géej Diouf est-ce que boobu sax Géej Diouf moo fa nekkoon. Géej Diouf moo fa nekkoon man dama demoon Linguère voyage bi ma demee Linguère voyage ma fàttali que ne PV boobu préfecture war nañ ci am copie comme man week-end laa fa demoon du sax man maa dem ma wax suñu benn tonton Sayer ne ko nekkuma fi dama soxla benn copie PV comme conseil départemental bi secrétaire général nee na moom amuwu ko mi ngi ci maître nee na mi ngi ci ay bagages am te préfecture am nañ ci copie dooma dimbale rek nga wax préfet mu defal ma ci une copie man comme jour ouvrable la le préfet di nekk foofu te man week-end laa fi nekk jour ouvrable nga laajal ma ci rek une copie. mais loolu woon ci copie boobu loolu rek moo tax loolu kese moo tax mu jaar ci géej gi mais su ma ko amoon fee du ma ci sax yegg fi ci affaire préfecture. loolu rek ñi yaakaar def dara amu ci. dara amu ci. sa droit la war nga ko mën a am comme ni ko ñeneen amee. waaw boobu da pour étoffer déjà PV bi tey soo bëggee ubbi benn compte bancaire wala nga bëgg dem voyage pièce administrative yooyu da nga koy soxla déjà dama bëggoon ubbi benn compte boo xam ne indemnité yi directement foofu laa koy def indemnité yi nga xam ne conseil bi parce que dama bëggoon may ko élèves waa Linguère léegi nag pour ma may leen ko dama bëgg defal leen ordre de virement boo xam ne directement ñoom chaque mois dañ leen koy viréel ñoo xam fu ñu bëgg ci lycée bi wala yooyu pour bañ nekk di chaque fois di jaar di retirer. di conseil bu ko xamoon kay dala ci war a jàppale pour nga am ko de man leen pour rek ubbi benn compte la compte boobu day tax tey virement bi di jaar foofu te pour nga ubbi compte dañ lay laaj pièce mën naa ubbi compte personnel mais pour indemnité yi di fa jaar la il fallait mu am benn papier justificatif bu wane ne foofu lay jógee donc c'était uniquement pour ça pour ouvrir le compte kese la woon pour ouvrir le compte. ñetti minutes moo ñu desee Fatou Bintou Diop gën ngaa bëri conseil départemental bi kon léegi yaa ngi ci gis sa bopp gisatoo si jafe-jafe wala bu fekkee am nga tamit jafe-jafe boo xam ne bi gis nga ko ci ngir mu gën a mën a jàppale li nga xam ni moom mooy département bu Linguère commune yeeg ñoom seen. conseil départemental li ma la wax loolu laal ci wax man du ma wax di waxaat maa ngi fa ñu ngi fay liggéey am na ay réalisation yi fa am mais ba léegi la ma waroon a xam di ko xam ba léegi fi ñu toll situation bi changé wul mais du tax ma jógee fa nii dinaa fa continuer réunion bu am dinaa dem lu ma war a wax aussi dinaa ko fa wax su jotee ma wax ko aussi tey laa koy gën a mën a wax loolu moom parce que man nag comme ni nga wax askan bi ñoo ma fa teg te askan boobu aussi dama am lu ma war a séq ñoom donc lépp lu ma fa war a wax su ma ko fa gisee dama ko fay wax ba tey jii ci disposition yi laa nekk mais nag du ma aussi inventé walla wax loo xam ne amul parce que sama diine sax mayuma ko. lu ma fa gis lu baax dinaa ko wax su ma fa gisoon leneen loo xam ne du noonu dinaa ko fa wax comme li ma la wax léegi manque d'information boobu ma la wax ak ñàkk boole biñ ma boole foofu ci gestion bi ba léegi ji tey la waalo gën a aay.
loolu moom dama koy wax fii waaw. mais justement ñi ngi jëm ci ay échéances ci lu jëm ci élection locale donte ne jàppaguñu date bi lan moo ci nar a nekk sa taxawaay bëgg nga kii dara parce que mbaa da ngaa sensé fief sax fan mooy sa fief dëgg-dëgg parce que léegi Ndakaaru lañ gis nga ëpp looy nekk xool nga koy def ci li nga koy def wala fii nga koy def ci Ndakaaru. man sama base Linguère la wax naa la fa laa juddoo fa laa yor fu may dem feneen Dakar nag fii laay liggéeyee sama kër aussi fii la nekk. fi ma nekk aussi maa ngi fi yëngatu am naa fi benn réseau ay femmes yoo xam plus 60 femmes yoo xam ne benn réseau maa ko créé dans la banlieue pour dimbali leen parce que aussi man femme de développement fépp fu ma nekk malgré que Linguère laa dëkk mais fii ma aussi di fi liggéeyee am fi sama teraanga nekk fii ak ay nit war naa leen mën a jàppale si xel ak si xalaat looloo tax réseau boobu mais ku ma xam-xam ne man Linguère gee dara du ma fa jëlee incha allah fa la sama base lépp lu may am fa laa koy am lu may ñàkk fa laa koy ñàkkee tey laa gën a nekk Linguère. local lan moo nar a nekk sa taxawaay candidate wala. pour man lu jotagul duma ko wax local yi jotagul vraiment donc bugguma ci wax daal vraiment. ñu bëgg a frais mairie léegi xanaa ànd nga ci dañ koy bëgg a soppi léegi def ko. waaw franchement man loolu ànd naa ci sa maire war nga ko mën a xam loolu moom ànd naa ci te jéegool bu rëy la ci démocratie bi ànd naa ci bu baax. justement tey yeneen échéance législative tamit ba tey mi nga ci ndax da nga naan léegi sonn nga tey nga damm nga léegi dootoo mës a posé sa candidature wala bu jotee tamit da ngay defaat posé waat sa candidature. xam nga wax naa ne naa la temps pas ngay dund su bëgg jotee ma war a bëgg comme ñëpp mel ni ñëpp mel war dinaa bëgg taxawu aussi taxawaay ci parti bi taxawaay boo xam ne ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ ko ma war a am. wala ma war a occuper yenn poste yi bëgg taxaw su jotee dinaa bëgg comme ñëpp yàlla nag mooy eggale lu jotagul nag jotagul mais suñ sa eggee bëgg war a am may fekkee am wér su boobaa su bëgg jotee dinaa bëgg comme ñëpp. alors Fatou Bintou laaj bu mujj bi rek tey sa relation ak diggante les leaders la lu ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye maître Ka lu ci mel ni Samba Ndiobène ndax diggante bi ratax na parce que ñu jàpp ne jafe-jafe bi nga xam ne moo am si diggante bi sa lettre bi kii bi léegi sa diggante ak maître dafa ndax rataxatut Aly Ngouille Ndiaye tamit peut-être sax ndax ratax na ni ñu ko war a waxee dëgg-dëgg Fatou Bintou leeral ñu bokk. Aly Ngouille Ndiaye sama frère di sama mentor di sama lépp di vraiment ku sori ci man di ma jàppale. kooku gisuma sama digganteeg moom loo xam ne kenn xëju ci. jamais de moom. waaw non damay wax rek kenn xëju ci kooku moom loolu moom jarul sax du sax question yeneen leaders yi wax nga ko léegi Samba Ndiobène muy relation de respect mutuel bu am suñu diggante ku ma jox cër la ku ma fonk la man aussi ku ko respecté laa ku ko jox cër la vraiment relation fraternelle lañ am maître Ka pour man au-delà sax président conseil départemental sama grand frère la dama ko jox cër respecté ko ndax loolu donc relation travail relation professionnelle ça n'a rien à voir ak relation bi nga xam ne nit ki war nga ko am ak doomu aadama surtout muy sa grand frère. loolu moom moo nekk sama diggante moom tey laa ko gën a respecté. ñu béy da tàggu vraiment amoon nañu mbégte dalal Fatou Bintou Diop ndax am na laaj yu bëri yoo xam ne ñii bëggoon nañ ci gindeeku moo xam suñu doomu jolof-jolof fu mën di nekk fu ne gindi nga ñu ci ñi déglu am na luñ ci jàpp ñu gërëm la bàyyi la nga tàggoo ñi doon déglu ci Ferlo FM Jolof Actu ak Africa 7 seen émission Pencum Jolof. waaw maa ngi leen di vraiment gën a remercier di leen ñaanal jàmm. émission bi doyaluñ ci sax parce que lu neex du doy waroon nañ gën a dugg si sax wax ci yeneen mais nii la ko yàlla bëggee te maa ngi koy rafetlu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal rek ñu gën a ñi nekk Jolof ñu gën a jàppante parce que jàppante si la lépp xëj nañu ànd nekk benn suñu àndee nekk benn dara du xëj suñu diggante fépp fu ñu bëgg a egg mën nañ fa eggale Jolof mais mën nañ fa egg ñun ñi donc maa ngi leen di ñaax si loolu ñu gën a rafetal diggante yi gën a nekk benn. ñu gën a rafetal tamit également li nga xam ne mooy xew ci école Sainte Jeanne d'Arc vraiment sa mbokk yi ñu muuru foofu ñu ne leen du ngeen fa duggati. waaw loolu aussi yàlla def na si jàmm parce que gannaaw ay jàmm di rafetlu aussi ni mu terminé jeexee di ñaan aussi waa diaspora. yàlla defal leen jàmm la ñuy wut foofu yàlla yombal leen ko te seen xel aussi bu ñu fàtte xam ne Jolof lañ am lu yàgg-yàgg Jolof la ñuy delsi
très bien mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax mu nekkoon seen émission pencum Jolof ñu ànd ci nag tey soxna Fatou Bintou Diop ingénieur en informatique am wàllu master ci wàllu gestion des télécoms nekk njiital entreprise nekk première vice-présidente bu conseil départemental bu Linguère bokk ci coordination nationale bu soxna yu benn bokk yaakaar bokk tamit nag ci réseau yu sénégalais yu femme libérale nekk tamit nag njiital ay soxna yoo xam ne ñu ngi ci banlieue bi gërëm nañ ko sant nañ ko bu baax ci wuy si bi mu doon wuy si ak tontu suñuy laaj seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye moo fare woon ci kàddu gi ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen sant